sama gars yi ziar naa leen bu baax bàyyi yéene si jàmm tey ñu ñëw ci les procédures pour demande de visa Angleterre am quelques éclaircissements yu ñu ci def. li jëm ci visa Angleterre nag li ngay soxla booy def sa demande bi bis njëkk mooy ki lay defaral ki lay remplir sa formulaire bi bu fekkee yaa koy defal sa bopp wala keneen di ko defal li nga njëkk a bàyyi xel mooy question pièces yi ci am. ndax pièces yooyu noonu fi la consul bi wala ambassade bi di sukkandiku en général fi la ñuy réviser visa yu bari te pièce boobu boo ko éviter rek mën nga am pourcentage bu bari pour ñu accorder la sa visa bi. mooy Angleterre dañ lay laaj lan ngay liggéey comme yeneen ambassade yëpp ni ñu koy defee mais ñoom seen particularité mooy dañ lay laaj ñaata ngay am ci at mi ñaata ngay gagné. après dañ lay laaj chaque mois ñaata ngay dépenser weer bu jot duñ la laaj at bi ñaata ngay dépensé de ñoom weer bi lañ laaj ñaata nga ci dépensé. ndax foofu pièce bu ndaw bi ci nekk mooy dañuy xool comme li nga gagné ci at mi dañ koy diviser par 12 mooy 12 mois yi xool ba xam li ngay gagné ci weer bi ndax mën na say dépense li ngay gagné ci at mi ndax mën na say dépense bu ñu ko diviser par 12 ndax buñ ko diviser pare ñu xool ne yow li ngay gagné ak li ngay dépensé par weer li ngay dépensé par weer dafa ëpp par rapport ak li ngay gagné mën ngaa tombé ci pièce boobu. même foofu sa dossier yi nga joxoon sax bu baaxee consul bi mën na koo rejeté ndax danaa la li nga déclaré mënul nekk ndax nit mënoo di gagné 100 000 bëgg di dépenser 200 000 wala 300 000. ak deuxième pièce bi mooy li ngay am ci at bi dafa war a dëppoo ak li war a nekk ci sa compte bancaire sa relevé compte bancaire bi. par exemple yow ngay liggéey ci benn métier bu mu mën di doon yow nga présenté ne ci at bi comme li nga defee sa relevé bancaire yaa ngi gagné 20 millions. pardon nga ne yow 20 millions ngay gagné après nga ñëw joxe relevé de bancaire boo xam ne 1,5 million soupçon moo ci nekk. kon su boobaa consul bi danaan c'est incohérent li mënul nekk ndax danaan li ngay am ci at mi méngoowul ak li nekk sa compte bancaire. moo tax Angleterre ku ci dugg pour demander visa li nekk sa relevé de bancaire ak na méngoog li ngay liggéey. bu fekkee tamit danga am beneen liggéey boo xam ne yaa ngi ci am ay revenu yaa ngi ci am xaalis da ngay bind ab lettre boole ko ci ne yaa ngi gagné feneen xaalis lu bokk teg sa métier mi. ndax ñoom boo remplir formulaire am na partie boo xam ne dañ lay laaj am nga yeneen source revenu fu bokk teg sa métier mi. te su boobaa soo waxee wii faaw nga justifier ko ne lu bokk teg sa liggéey bi am nga feneen foo gagné xaalis. mooy am nga yeneen activité yooyu def yoo xam ne da lay juralaat xaalis. après bu consul bi xoolee ne yow respecté nga li nga waxal moom ngay déclaré lépp ak lu jëm ci wàllum liggéey ak beneen activité bi ngay def mu tamit la jural xaalis mu méngoo ba pare sa compte mu am par exemple 5 millions jëm kaw te mu nekk compte boo xam ne dafa mouvementé say document de travail nga fournir ko sa anam ya mu gënee. soo marié woo nga boole ci say papier de mariage ak say yëpp papier boo xam ne am nga attachement bu dëgër ci sa dëkk ndax boo ko defee mën nga am chance bu bari pour ñu may la.